et là je m'en ai fait. Merci Elage, je suis sant de le occasion bi ñu may ci touru monsieur le maire de la commune d'Andane Adama Fall bu ci amé ñu dajé nga laaj ma ci war nañ lañ ci mëna wax position bo nga xamné dina yé mais dina xélu surtout que ni ndane ku ko xam xamni ndane buñ ko waxe diaspora motax doomi ndane yi dafa bari ñu nga xamni tay yéwo wuñ Sénégal wala yéwo wuñ bir ndane kon bu information amé nga japp ni ciow amna ci li gëna jël gëna jaadu moy ñu léral ko mais nak hélas dama lay wax ni ñun day liñu dund ciow peut-être musu fi joggé ci gestion bi ñu nekk waye fu ciow musu joggé rek dañuy muju ni ay nekete ni la demé hélas si vous vous rappelez bien station bi biñ ko fi taxawal ciow lu ne deg nañ ko fi ñu joggé fa son excellence le président de la république Macky Sall ñew taxaw ndante def discours ak monsieur le maire am lu ñu waxante won ci espace jeune bi yakarna ciow lolu ba légui mi ngi ci nopi joggé gu fi hélas kérok bi nga xamé ni ñi ngi woté pour renouveler bureau AP lycée ciow lolu ragal na ni ku ragalon di nga taw amul lu nit déggul kérok biñu stade bi dañ koy jël redimensionner ko jox ko la jeunesse yakarna ciow lolu dem na RTS dem na international dem na fu nek gendarmerie bi biñ ko fi wut diko bëgg yakarna ni ay problème marche sax doon nañ ko fi wax te yoyep yalla dimbali nañu jall nañ ko mi ngi ci suñu ginnaw mais nak fañ newon rek duñ fi jog ñun duñu polémiquer duñu wax lu ñaaw duñu wax lu ñu xamul mais nak fi may tonto ci sabab ki lolu monsieur le maire suñu premier conseil municipal dafa am lu ñu waxal lu am solo muni de ma ngi wax ngeen gor gorlu respecter bu baax texte yi parce que man dina ko def ma ngi leen di wax ni fi ak bama fi joge yalla xam kañ lay doon duma def mukk lo nga xam ni yoon dina ko teggi xana kay doole ndax texte yi dina ko respecter lepp lo nga xam ni moy code des collectivités locales dama ko nante dina ko respecter mo waral bi nu ñëwé en 2014 fek depuis 2012 ndand am problème de chefferie manam am problème de chef de village té lolou dama le 2012 la commencé ñu gëw fu né waxtaan fu né lolou mënul soti ñu am ay jafé jafé yu mag ngir mëna gérer li di village ndand bi en 2016 conseil municipal bi réunir décider à ce que ni biñu chambaré code des collectivités locales bu 2013 bi permettre na les anciennes communautés rurales ñu mëna dëkk yu mag yi ne ci seen biir ñu mën faa def ay quartier ñu jël li nga xam ne aussi mooy statut des délégués de quartier càmbar ko xool ko ba xam lan lañ ci yoon may maire ñëw proposé ñu jël ndànd dag ko ci juróom-ñetti quartier quartier bu mel ni Jama Daru Dien Escale Ndiobène Kane Tongor Grand Ndand nudati Chama Gueune suma juumul muy juróom ñetti quartier bu fekkee ni ak Ndiobène Kane muy ak Daru Salaam mooy juróom ñetteel bi bi nu ñëwee boobu ba léegi presque 2006 ak léegi war naa def ñett ba ñeenti at ñu nekkoon ci càmbar parce que damay wax ni xaar bis bu rafet jar na taxaw benn place ren ba déwén loo kilifa ga waxoon ñu amoon ñaari jafe-jafe la ko maire waxe keroog ci salle bi benn dañu yor ancien communauté rural mu am ay chef de village yo nga xam ni liggéey bii délégué de quartier bi war a liggéey ci quartier moom la war a liggéey te boobu mi ngi koy liggéey te kenn mosu koo indemniser te code bi wala statut de délégué de quartier dafa wax ni boo ko sampee il faut da nga koy am loo koy jox par weer wala par at wala kii mais am na looy warloo ak moom ñu jàpp ni suñ ko defoon ca booba jamono coow dina am te budget wu maire bi attanu ko beneen bi ci des mooy li ma la wax ci commencement bi mu am jafe-jafe yu metti yu tar yo nga xam ni amoon na ci ñi nga xam ni ñi nga xam ni ñoom ñoo waroon a mën a jiite chef de village ndànd bi maire bi yoonam nekku ci toujours dafa mus a neutre toog seetaan mais yàlla dogal na boobu ba léegi pexe amagu ci te mënuñu bàyyi noonu population yi ay problème di am ay soxla di am ay yitte di am te amuñu ku leen géreel seen quartier yi ci la maire defe depuis 2 ans mu xool cibler ay nit jox leen tuuti responsabilité ci seen koj ñuy gérer impôt bi di gérer convocation yi di gérer conflit de quartier yi ñu xool ba xam ni ñii de wax dëgg yàlla ndànd mën nañoo gérer quartier yooyu mu ñëw ci lu ko statut des délégués de quartier may
loi bi may ko ko dama lay wax ni hélas amul kenn ku wara fal wala mu folli délai de garder kudul maire mom la ko loi bi may ci sañ sañ bi ko loi bi may mu tan juroom ñetti chef délégué de quartier denk leen quartier yoyu té loi bi may ko heure su ko ci xolone bam wara dindi lolu mom mu dindi ko benen maire bu ñëwaat am prérogative mëna tébbi wala mu tap benen chef de car ki parce que lolu loi bi moko maye kon amul problème de loi am nañuy wax ni dañu waron dem ci quartier yi def concertation mais lolu c'est le propos amna lo xamni bëgg bëggu nit ki la wala yaakaaram mais du loi té lolu mën nañ ko def à différentes manières parce que koñ bu nek kilifa nga fa wara jël décision xamna ñan ño fa nek xamna xalé ya xamna jigéen ya xamna notable ya mën nañ leena consulter individuellement ba xam kenn ku ne lu mu xalaat ci mbir surtout que monsieur le maire Adama Fall ko xam digënté bak ndan xamni dara rëcc ko fi fi la juddo fi la yaro fi la jàngé fi la maggé bi mu tekké fi la déllu ci wat di yéwondo ak nit ñi peut-être diré bu mu fi génné rek dem wuti teranga ju indi wat ci dëkk bi moko waral kon kenn umpu ko ci dëkk bi motax bi mu jallé am ay conseil municipal yu néwon ci biir réunion bi des opposants génn ci internet bi ci seenu mbind sax relaté wuñ li am ci salle bi parce que ci juroom ñetti quartier yi amna benn quartier ak benn délégué de quartier bo nga xamni koku nga xamni néna responsable politique la tugaluko amna benn quartier bo nga xamni koy wax Ndiobène Kane ku ne xamna ni Ndiobène mo jur Kane don benn quartier dako dag ni Ndiobène ba mu nara indi ciow lolu amul kon monsieur le maire ak conseil municipal liñuy def yépp ci loi lañ ko tek ci yoon lañ ko tek ci bëgg soxali ak bëgg développer dëkk bi ci lañ ko tek té ñi ñu jël di ay homme valeureux amul benn quartier bo nga xamni ni jogé gu fon ni ma kama fa tek neexuma xana kay des politiciens té ku ci wax mom mi doon wax kérok ci bissal bi dafa taxaw ni Aladji Thierno mi ñu jël ci Tongor kenn gënu ko ci ndand ma ngi koy féliciter diko ñaanal luma d'accord la légui nak nan nga mëna yow sa délégué de quartier biñ la jëlal nga tag ko sant ko yenen juroom ñaar ña nga xamni ci yenen quartier lañ ne seen quartier ak seen dëkk ndok seen mbokk d'accord ci ñoom yow nga ni d'accord ci ah hélas